Info, sport, santé, éducation sur la 107.0 alkuma FM. midi et demi jot na fii ci suñu studio asalaamaaleykum mbokk yi safoo déglu seen rajo alkuma dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li fi gën a fës. li gën a fës ci bopp xibaar yi dekkalaat raay bi corridor Dakar Bamako ña cay yëngu daal nañ daje fi démb ca Tambacounda ngir yeesalaat seen bureau chauffeur taxi yi nekk fi ci Tambacounda doon nañu amal assemblée générale ci dimanche bi foofu ca salle bu mairie bu Tambacounda jigéen ñay yeewu ca Daaru Laay daal nañuy am ay jafe-jafe ngir mën a àgg ca bërëbu fajukaay juróomeel édition festival international bu Union daal nañu koy tàmbali ñaar fukki fan ak benn jàpp ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février tàggat yaram lañuy buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi dinañ ci ànd ak Awa Bakkay tam mu faram fàcceel leen ko mbokki ponk yaa ngoog bu ngeen taaxirloo ginnaaw bàq bi ñu yaatal xibaar yi. ginnaaw bu ñu leen nuyoo yéen mi safoo déglu seen rajo alkuma bisimila leen ci xibaaru digg bëccëg bi dañu koy doore ak benn activité bi ñu doon amal foofu jardin mairie bu Tambacounda këru fajukaay yi doon ko amal ci ndimbalu USAID Neema li nu mel moom coordinateur bu ñu dënk lépp lu yëngu ci USAID Neema di monsieur Diop daan na yëkkati ay kàddu xamal ne xew-xew boobu dañ koo tënkoon ci waxtaan ak soppi jikko yi rawatina delloo si xelu jigéen ñi ci ñuy bañ di ami doom foofu ca kër ya ñu déglu Mohamed Diop nekk coordinateur ñu dénk ko lépp lu jëm ci USAID Neema nekk ca Ndakaaru ci micro Awa Bakayta. activité bi ñuy fi dajale tey activité la boo xam ne moom la ñuy wax jàpp naaj donc dañuy bëggal nit ñi mais ci biir bëggal nit bi dañ leen ci joxe la bonne information du sax yar mais dañ leen ci joxe la bonne information parce que lépp ci wàllu communication la pour le changement social et de comportement ndax dafa bëri ay approche ay intervention yoo xam ne ñu ngi koy mën ci benn la ci am na yenn yoo xam ne ñu ngi koy mën bii nag li tax mu particulier mooy dafa nekk loo xam ne lu bees la je peux dire que sax même lu bees la ci Sénégal ñu ko fiy def parce que y a le projet USAID Neema mais y a projet bi y a une ONG qui est le CCP ñoom dañ koy fal def ci yeneen dëkk donc bu ñu ko defee réussir ko ci yeneen dëkk ñun dañ ko andi fii mais dañ ko dëppale ak suñu réalité dëkk looloo tax ñuy andi ay couple yoo xam ne dañ leen tànn leen ci seen wàllu maanaam complicité bi am ci seen diggante ci seen biir mais aussi tànn leen aussi parce que ku jigéen ki vraiment dafay matale ay visite tànn leen parce que ku góor ki dafay taxawu soxnaam tànn leen aussi parce que dañuy waxtaan ak seen i njagamaari ak xale yu góor yi nekk ci seen biir kër ci wàllu santé de la reproduction. La radio 107.0 alkuma FM. ñu daje woon fii démb ci Tambacounda foofu ca gare routière bu Tamba cheminot yi ñuy nga xamante ne ñooy yëngu ci chemin de fer ñu jóge Thiès Kidira Kotiari ak fekk si waa Tambacounda amal nañu démb benn assemblée générale maanaam waxtaan waaye weccoo xalaat maanaam ñu dekkaliwaat li nga xamante ne mooy liggéeyu Dakar Bamako ci chemin de fer bi ñu déglu Mame Mbaye Tunkara nekk secrétaire général bu Sutraay ci micro Sokhna dandio. ñu ngi leen di nuyu dañu ñëw fii tey ci Tamba doon daje ak liggéeykatu Dakar ba moo ko ferroviaire di waxtaan ak ñoom ci situation kër gi nag ni ngeen ko gisee mooy doy na waar parce que ginnaaw bi nga xamee ni état du Sénégal ak Mali dañoo dakkal privatisation wu Transrail et ensuite mettre en place DBF pour mu accompagner transition bi ba keroog ñuy mettre schéma institutionnel bi nga xam ne moom la ñu jàppoon pour génne kër gi ci li mu ne nii ñetti at a ngi noonu ci diggante boobu ñu dem ba am lu xew lu musul xew mooy saxaar gi taxaw dematul Bamako loolu musul am tey loolu bi mu amee état du Sénégal ak du Mali waxtaan ne dañuy teg un plan de sauvegarde d'urgence nommé administrateur général bu ko accompagner ci biir loolu ñu gis ni tey barki démb ñoom daje nañu Mali ne léegi dakkal nañu transition boobu ñu ni déet ñu ni personnel u DBF sax dañ leen di tas ci yeneen structures yu appropriées mu jaaxal ñu loolu ndax ñun ci biir chemin de fer la ñu nekk boo ñuy tas foo ñu mën a tas ñu ne déet agence de nouveau chemin de fer génne ay këyit ne léegi moom am na ay këyit yu wane ni moom moo war a donn Dakar ba moo ko ferroviaire ñu nekk ci njaaxle gu rëy bi ñu demee interpeller suñu ministre muy monsieur Oumar Youm mu dalal suñu xel nañu loolu yëpp dara amul dëkk la dakkal nañu transition bi mais monsieur Kibili Touré administrateur général moo fiy toog ba keroog ñu nommé directeur général lu société chemin de fer bi nga xam ne moom la état yi bëgg a teg nga xam ne dafay absorber ANCF ak DBF loolu nag président de la République mooy fal dafa war a toog waaw loolu ana lu fi jar yaakamti ba ne man maa ko jiite. La radio 107.0 alkuma FM. bu ñu jógee ak cheminot yi ñeneen ñi doon amal assemblée générale foofu ca mairie bu Tambacounda ci dimanche bi di dawalkatu taxi yi nekk fii ci Tambacounda doon daje di xayma li ñu am waaye yeesalaat seen bureau boobu li ni mel moom président taxi urbain yi daal na ci yëkkati ay kaddu ñu déglu Abdou Ndiaye ci micro Simone Bampoki. assemblée générale lañ doon def parce que dañoo liggéey benn moment ba nga xamante ni suñu mandat jeex na bi mandat bi jeexee ñu woote def assemblée générale pour soumettre les membres wan leen suñu mandat jeex na léegi li des mooy que ne wan leen fii lañ mën a yem
parce que loolu lañ ñu dénkoon date bi jeex na ñu wan leen ne jeex na woo leen wan leen li ñu liggéey loolu rek. waaw coow bi mënta ñàkk ci mbooloo xam nga mbooloo moo gis rek day am coow parce que dafay am ñoo xamante ni dañuy bëgg lii am ñoo xam ne bëgg la ca des donc loolu moo waral coow bi rek mais ñun ñëpp benn la. waaw ñenn ñi nag bon dañoo bëgg a nekk ci kanam dañoo bëgg a nekk président directement te mais président aussi boo koy nekk dafay am critères yoo xamante ni noonu la kii parce que dañoo am statut boo xamante ni ci la ñu tënku pour mën a liggéey. moment bi nga xamante ni ne ñu ngi doon yor regroupement bi loolu noonu amul woon parce que amoon na sax gaa mais président bi fi nekkoon daf ko bafoué woon. donc ñun ñu ñëw réglementé ko teg ko ci yoon ba nga xamante ne nii tey ku ne bëgg nga ko loolu rek moo waral ak wax bilan bi vraiment duñ def lu dul rafetlu ko rek moom la ñuy def parce que loo xamante ni ñëw fekkoo fi woon dara nga ñëw fekk fi dara. parce que man mii di wax ak yow nii man maa daan monté di encaisser ticket yi. semaine versé naa 450 000 ci moment boobu noonu mais président bi fi nekkoon nekk ci li ko neex. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy des ci xibaar yi ba léegi wàcc ci village bu Daaru Laay nekk fii ci commune bu Tambacounda ñu daal di koy samp ci atum 1969 ci kilifaw El Hadj Daga Diallo boobule village nag ña fay yeewoo ña ngay jànkoonteel ay jafe-jafe yu métti rawatina bu ñu bëggee agsi fii ci dëkk bi jigéen ñi ñoom it ña ngay jànkoonteel ay jafe-jafe bu ñu bëggee àgg ca kërum fajukaay yi rawatina bu ñu tollee diggante li ni mel dañ ciy déglu Mamadou Siraji Diallo nekk rakk ci délégué de quartier bi ci micro Simone Bampoki. fu ñu nekk nii ak village bi amul école amuñu dispensaire te encore bu ñu fi amee jigéen bu xamante ne ko ëmb ko amuñu hôpital amuñu ambulance amuñu lu ñu koy yóbbee daal dañ koy yóbbu Tamba non ay sare lañu jël loolu ay difficulté la quoi day sonn parce que même amuñu yoon sax boo leen jaaree fii da ngeen di gis noppam bu ñu bëggoon defar si faro bi ay 5 ans ba léegi pareegul amuñu yoon daal amuñu yoon non amuñu loolu parce que am nañu ay bourse familiale mais amuñu temps loolu amuñu dara non gëstuñu de parce que zone yi liggéeyuñu ñun bu ñu amee ci wàllu santé bi bu ñu amee poste de santé loolu dina baax si ñun bu ñu amee école tamit baax na te affaire électricité loolu tamit bu ñu ko amee baax na ci affaire yoon bi tamit amuñu yoon quoi encore bu ñu amee ambulance tamit baax am nañu ay teen amuñu robinet village bi ñu ngi koy bu ñu amee ku ñuy jàppale loolu bëgg nañu ko trop parce que voté bu ñëwee gars yi dañuy ñëw fii votal leen mais bu pare rek jeex na bu ñu amee ay école bu ñu amee ay poste de santé bu ñu amee électricité wala yoon yi surtout pont bu nekk faro bi parce que bu tawee du ñu am fenn fu ñu jaar dañuy xaar ba ndox bi dem après ñu doog a dem yoon bi réglé te xam nga yoon bi tamit boo demee boo si Kandekunda fële pont bi baaxul sax risque la quoi même booy jàdd risque la délégué bi mu ne nawet baax moom tuuti rek lañ ci am xam naa loolu si mbir taw bi la quoi waaw ñu ngi yëngatu si wàllu élevage ak si agricole yi am nañu xam nga lu ñu leen di jox dafa seer da ngay dem usine pour nga bugg jënd grain ko ton doo am wàllu ripaas bi tamit bu ñu amee lu yomb tamit loolu tamit dafa ñuy dimbali. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy jeexalee xibaar yi wax ci rappeur boobu nekk activiste tamit ñu naan ko Niga Du mu nekk benn xale góor bu xarañ ci li muy def nekk fi ci région bu Tambacounda démb nag doon na amal benn ndaje ak taskatu xibaar yi ngir wax ci juróomeel édition bu festival international bu Union bi nga xamante ne dina tàmbali ci ñaar fukki fan ak benn jàpp ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février bi ñu ne foofu ca place bu mairie bu Tambacounda ñu daal di koy tënk ci benn thème muy environnement festival bi nag dina jóg ngir promouvoir li nga xamante ne mooy culture ak engagement ndawi artistes yi nekk fi ci région bu Tambacounda déglu Mamadou Alassane Sène alias Niga Du ci micro Simone Bampoki. objectif festival bi du dara lu dul jël jaay Tambacounda adduna bi wan adduna bi yëpp ni que boo ñëwee Afrique Sénégal précisément à Tambacounda di nga gis région boo xamante ne di fi fekk ay xeet yu wuute yoo xamante ne ñi ngi yeewandoo ci même gox bi di xàccandoo di doorandoo ci jàmm ak salaam amuñu xaar ma yàlla gox boobu Tambacounda mooy la seule région bi nga xamante ne mi ngi frontière ak juróomi pays Afrique donc gox boobu noonu tey carrefour bu international la mu bëri ay potentiel bëri ay artistes yu xarañ lool waaye mosuñu am benn événement boo xamante ne dinañ ci mën a jaay seen bopp dinañ ci mën a jaay li ñuy liggéey seen liggéey dinañ mën a won adduna bi lii la ñuy def donc loolu mooy objectif festival la ñoo mën a jaay Tambacounda valoriser Tambacounda mais itam mën a pousse artiste Tambacounda créer benn lien benn link ci diggante artistes yi nekk ci adduna bi yëpp ak artiste Tambacounda ñu mën leen génnee ni ci comme artistes yi nekk Dakar yi nekk Thiès Saint-Louis ak fépp ni ñuy tukkee artiste Tamba itam di tukkee noonu ñuy jëlee ay nasaraan fu nekk ci adduna bi ñuy ñëw ñi leen di booleeg suñuy artiste pour ñuy ubbi ay buntu ubbi leen ay fenêtre pour ñu mën a dem wër adduna bi comme ñëpp tamit donc objectif bi loolu la te tamit mën a
génnee sunu aada ak sunu cosaan wane ni awoon adduna bi yëpp ni que ñun Tambacounda lii mooy sunu dund lii amul fenn fii rek la am te loolu dëgg la waral at bu jot nag ñu indi fi ay nasaraan yoo xamante ne mosuñ ñëw Afrique ñu indi leen ba Tambacounda te saa yu ñëwee dootuñu ko raté donc loolu rek pour man objectif bu rafet thème bi day concerner environnement bi te loolu tamit dafa laal politique u njiitu réew mi donc l'environnement sa préservation et sa valorisation naka la ñuy sàmmee sunu dëkkuwaay sunu environnement naka lañ koy setalee naka la ñuy dundee ci environnement bu sell loolu nag dafa nekkul problème mu Sénégal kese wala Tamba kese problème adduna bi la yëpp. tàggat yaram dañ ciy ànd ak Awa Ba Keita madame Keita nuyu naa la naka suba si loo ñu indil tey comme tàggat yaram. tàggat yaram soxna dañuy wax ci tournoi de football bi administration bi nar a organiser tournoi boobu nag commencé na niki démb mu war a jeex le 4 avril 2020 ci Tambacounda fii lañ koy amalee monsieur Pape Medoune Ndiaye nag nekk représentant de l'équipe de la presse moom wax na ci engagement yi ñu am ci boobule événement ñu déglu monsieur Pape Medoune Ndiaye ci micro Awa Ba Keita. ba sori na sori boo xam ne da ngay soo fi yarul sa njaboot a ngi yeneen dëkk sori na sori boo xam ne wax dëgg yàlla stress bi day metti yooyu yëpp day metti yu mel ni tournoi bi aussi mooy mën a dindi loolu parce que nit ñi suñuy dajee stade di foo di kaf di ree football ku nekk di tooñante fii di kii ëllëg suñu tasee si mbedd bi nuyonte discuter échanger xam nga yooyu rek day dundal xol day dindi stress moo tax maa ngi ñaan tamit tournoi bi ñun ñëpp ñu taxaw si ni ñu si war a taxawee ñu mu nekk une réussite totale vraiment maa ngi leen di gërëm si loolu quoi di leen ñaanal pour que mu nekk une réussite totale. bon ñun tournoi bi maanaam 4 poules la poule bu nekk 4 équipes la def nañu tirage bi 16 équipes la daal maanaam 16 équipes ak juróom-benn ñoo composé tournoi bi poule bu nekk nañ fa ñeenti équipe te ñeenti équipes yëpp benn équipe mooy génn si poule bu nekk suñu benn équipe bu nekk su génnee muy ñeenti équipe ñoo war a dem demi-finale suñu fubalee demi-finale après ñaari équipe yi génn fubal finale. La radio 107.0 Alkuma FM. ñu jaajëfal ko moom Pape Medoune Ndiaye moom nag yokk na ci ne mu ngi woo yeneen kuréel yi pour ñu jege si rek ñu former benn équipe bu dëgër mën a taxawul këru taskatu xibaar yi ndax rek mën a bégal gouverneur bi nga xam ne moom moo leen jox autorisation bi ñu déglu ko toujours moom ci sama micro Awa Ba Keita. problème mu temps la ñu am parce que xat na xat boo xam ne day féex avril dafa jege te en plus stade bi tamit du ñun rek ñoo fay war a fubal championnat régional yi ubbi na ñoom dañu fay fubal te ñoom ñooy priorité bi ça veut dire que ñun tamit suñu fay fubal yenn jours yi la ñuy mën a may ñu football télécom tamit entité yi fi nekk comme Orange comme Free comme Expresso ñoo ñëpp tamit si équipe bi lañ bokk aéroport si équipe bi la bokk poste si équipe bi la bokk ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw fekk si ñu pour ñu mën a am benn équipe bu baax bu mag bu taxaw boo xam ne war nañu mun jël tournoi si yoon équipe bu presse ñu ne équipe bu presse année bi mooy jël tournoi bi te loolu mooy suñu mbébét loolu lañ bëgg ñu réussir ko équipe presse jël tournoi bi daal loolu mooy suñu mbébét daal incha allah. La radio 107.0 Alkuma FM. ci tàggat yaram la ñuy desandi wax ci équipe nationale sénégalaise bu moins de 20 ans yi moom dañ ko invité fële ci coupe arabe des nations moom dina fubal tey premier match am contre Émirats arabes unis bi ñu fàttali ne Sénégal Djibouti ak Madagascar ñoom ñooy dëkk africain yi nga xam ne invité nañ leen ci boobu tournoi te ñoom nekkuñu sax membre ci Union des nations arabes bu football ñu teg ci reprise u Ligue des champions bi nga xam ne dañ ko posé te la 8e de finale aller bi Atlético Madrid dina dalal Liverpool bu 20h jotee Dortmund tamit dina dalal Paris Saint-Germain bu 20h jotee ñu xamal ni ñu match boobu Idrissa Gana Gueye di gaynde Sénégal bi nekkul titulaire ñu jeexalee ko ci résultat match yi amoon démb fale ci Angleterre ci ñaar fukkeel ak juróom-benneelu journée bi Premier League bi Manchester United moo dóor Chelsea ñaari bal ci dara fale ci Italie tamit Milan dóor na Torino benn bal ci dara lii lañ fi amoon ci xibaar tàggat yaram soxna. ñi ngi lay jaajëfal Awa Ba Keita ci yooyu la xibaar tàggat yaram mbokk yi ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaar yi. li gënoon a fës suñu bopp xibaar dekkalaat liggéeyu raay bi jëm corridor Dakar Bamako ña cay yëngu daan nañu daje fii ci Tambacounda démb doon amal benn assemblée générale ñeneen ñu amal beneen assemblée générale ngir yeesalaat seen bureau ñay dawal taxi nekk fi ci Tambacounda daje woon nañ ca dimanche bi foofu ca salle bu mairie bu Tambacounda jigéen ñay yeewoo ca village yu Daaru Laay dinañ faral di jànkonteel ay jafe-jafe ngir mën a àgg ca bërëbu fajukaay yi juróomeel édition festival international bu Union dinañ ko tàmbali ñaar fukki fan ak benn
jàpp ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février bi tàggat yaram lañu buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi am di ngeen ci ak Awa Keita mu jox leen xibaar yi mbokk yi xibaar yaa ngoog lii lañ leen baaxee ci digg bëccëg bi ñu ngi leen di jaajëfal ci kóolute bi ngeen am ci seen rajo Alkuma ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje bu juróomi waxtu jotee ci ngoon beneen jotaay xibaar nis tuut ngeen ànd ak man ma jox leen xibaar yi ci kàllaama nasaraan